liggéey bu rafet bi ngay def ba tax internet yi daan may yónniwaat si internet yi ñoo la yónneewaat waaw internet yi nag yónneewaat nañ la waaye buñ ma tàggoon danañ bàyyi ba si kanam ñu soog la ndax yow bu ñu waree dajeek yow dañ ko war a waaj ndax neexoo waxtaanal sa wax neexul te naqari nga deret bi waxoon naa fii benn mbir ñu baree bari woo ma ci ma xamal leen ne jeex na mooy loo xam ne menn man maa ko mës a wax ci réew mi lu dul fa ma ko jëlee menn man maa koy def mooy loo xam ne jigéen koo takk doo ëmb lu dul da nga koo tekki ngalañ ñi nii lay mel yaakaar naa lii sax a ci des yombul nag galañ bi nag bokk na ci yi nga xam ne buñ demee tubaab yi mën a jël benn matière roof ko ci sa yaram doo ëmb buñ la waxee ab garab goo xam suñ borom ma ko bind buñ ne la boo ko takkee doo ëmb war nga koo mën a gëm waaye fii li ko fi nit ñi jëlee sax mel na ni bitim réew la ko nit ñi gën a mën a toppee sax ka réew mi ndax réew mi bëgguñu seen alal waaye ñi ci jëflanteeg ñun ba am ko xam nañ ci képp ku ko takk bu fekkul nga ëmb doo ëmb lu dul da nga koo tekki te boo ko tekkee mën ngaa denc boo jëlee ëmb ba am sa doom bu la neexee nga takkaar bu dee da ngay bañ a nef di ku mën a doon moom it dañ koy joxe bu baax jigéen ñi nga xam ni it dañoo taxawaay bi yàgg bari na ci dëkk bi it loolu it bari na lu ko mën a waral képp ku ci jokkoo ak ñun da nga gis ëmb balaa yàgg. bul yàdde bul waxaat li ngay wax nga ko ba pare kii Omar coupé Omar jàngoor coupé coupé